5M TV Sénégal. mbokk yi siifur 5M TV Sénégal dal leen ak jàmm mu mel ni jamono ji taalibe Serigne Ousmane Sonko yi dañoo xewal benn challenge maanaam dañuy tubalaate di dugale Pastef moom mi nag di Serigne Ousmane Sonko am na yenn ci ay taalibe yoo xam ne ñu ngi tuubal ñenn ci ñi nga xam ne dañoo bokk PDF wala feneen pour dugg Pastef loola nag di ab challenge boo xam ne am na ñu muy reeloo waaye itam am na ñu muy merloo Serigne Ousmane Sonko nag taalibe yaa ngay woy di tuubloo waate di dugale Pastef loolu na nekk ab challenge boo xam ne ma xaw ci Sénégal ginnaaw bi nga xamee ne Serigne Ousmane Sonko lu ëpp ci Sénégalais yi nag daan nañ ko wóolu pour daan ko sànnil seen carte 2024 ba tax sax instant bi lu ëpp ci taalibe Sonko yi dañoo yàkkam ci 2024 kon mbokk yi jox leen dig daje beneen incha allah ci 5M TV Sénégal jaa ngeen jëf ci ànd beeg 5M TV Sénégal ngeen wéy di abonné di partager vidéo yi jaa ngeen jëf ci topp bi. mbokk yi dund gu neex dafay ànd ak xol bu féex yaram wi di féex xol bi di féex ngir nga mën a dund taw féex loolu lépp soo ko bëggee nag da ngay seet Serigne Cheikh borom taw féex kon nag yow mi bëgg a seet sa yaram li nga ciy wayaale ci ay jàngoro ak i jafe-jafe baa nga bëgg a seet say mbir procès bi ngay tàmbali di laam-laamee dina baax wala du baax yoon wi ngay waaj ndaw si wala waa ji ngay bëgganteel di am xel ñaar seen diggante ànd naam àndul wala ndax seeni wërsëg dëppoo na boo jokkoo ak Serigne Cheikh borom taw féex dina la ci gindi wan la fi ngay teg sa tànk te li ci gën a neex mooy foo nekk ci réew mi ak bitim réew jokkool ak moom ci téléphone mu seetal la wax la li nekk ci yow waaye Serigne Cheikh taw féex yëmul foofu indi leen jaar bu kiimaan jaar boo xam ne bayre nga ci ubbi ko nga ci ku ne bayre nag na cat ak làmmiñ ndax ku ñu xam foo jëm doo yegg kon nag yow mi cat sonal lool say jafe-jafe bëri loo yaakaar mu tas loo yor toog sa loxo ne mën nga seeti Serigne Cheikh borom taw féex waaye yëmul foofu andi na leen garab gu mucc ay baax ci li jaaxal ñëpp muy ndoxum siti bi nëbbu wala bi feeñ di saafara hémorroïde interne wala externe waaye efficace lool ci néew kàttan ak li mu làmbool yow mi bëgg a ubbeeku ci sa place yëkkati ko fi ngay liggéeyee baa nga am jafe-jafey faru rab wala coro rab kon nag jokkoo leen ak Serigne Cheikh borom taw féex ci numéro téléphone bi ci 78 639 84 90 wala ci 70 733 32 32 bis bi ngeen jokkoo ak Serigne Cheikh borom taw féex da ngeen xam ne adduna baaxoo coow rek waaye ku wér ku ne xam ne kala man 5M TV Sénégal.